auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. ñu del siwaat fii ci daaray jaalibatul maraaxib Touba Louga ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim. ñu ne woon ci jataayi texe, ñu weesu xaajub ñeenteel bi, tey ñu war a def xaajub juróomeel bi. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ القديم ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. am na bis sëriñ bay jaxate di wax ay baat yi ñuy faral di wax. sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko dégg nga ko, ne ko ku leen gën a xam yàlla. dégg na wolof daa di ne ko laag dem na kóoni moo njëkk, waxi mag dem na dañ tàlli, baag wër na mbaam, wure wa dem na këng. lu ndaw doon jaay lee mu jënd loola. sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu tàmbalee firi baat ya. laag dem na kóoni mooy mbindeef mu boroomam soxla ba mu tawat, saafara su baax ak su yemam may ñoo ca yem. sum ca doon da koy tax a gaaw wuy ji. waxi mag dem na dañ tàlli mooy ku ak ruuxam rot, kàddu gi genn lay doon, ka ko bëgg ak ku ko bañ ñoo ci yem, mooy na fi jug. baag war na mbaam mooy mu kallaf mu sàngoo lu weex, dëddu këram wuti àll, benn lay am. lu ndaw doon jaay lee mu jënd loola mooy ku ñu tëral ci kuusu bàmmeel, nga xam ne lépp lu mu daan jëflanteeg boroomam lee mu jot ca fay ga. wure wa dem na këng, wure wa dem na këng mooy ku ñu dugal ci bàmmeelam ba sës ko ba noppi, kenn ku ne day fexee rocc loxoom mbaa kaalaam ba maasale, ndax foofa la ab jàmm na yem ak moroomam. bi sëriñ bi waxee lii ba noppi, am na ku ne ko Mbàkke ñun jébbal la sunu, waaye sëriñ bi bàyyiwu ko muy yeggale, dana ko dendu faak dara. am na naar bu mës a ñëw fekk nuy julli, mu kàbbar daa di ànd ca julli gi, waaye ca saasa mu xalaat ne moom xamut kiy jiite te it xamut nu julli gi demee. mu daa di jàpp ne bu ñu sëlmalee day baamtu julli gi, te it booba sëriñ bi moo doon jiite. waaye bi mu sëlmalee ne assalaamu aleykum, dafa daal di joxar bi naar ba fa saasa ne ko samaam nee na ma ku julli ci sama ginnaaw mi ngi mel ne ku julli ci gannaawam. fekkoon na naar ba daan sikki sàkka ndax moom sërif la wala déet, waaye keroog la ko wóor ne sërif la. sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu bi muy ñibbisi ci tukk bi mu yegg see Sànnoosi, nga xam ne fa la ko koor ga fekk. sëriñ siraloo laaj na ko fa naka sa yoon wi. sëriñ bi ne ko yoon wi ëppoon naa bañ a def, indaale naa lu dul jeexati ba faw. foofee la binde xasiidak maraamiya indallaahi ahwihi sarmadan. jox na ko fa xasiida yu takku yu mu def ci biir tukki bi, yu mel ne rumna shukuur alladi bil kaafi wan nuuni ak yeneen xasiida. man maa ngi jàng ci sëriñ Siré lu bari. la ci njëkk moo di li muy màggal sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu, teewul muy xool li ñu aadawoo ci aada yi, muy jëflanteeg moom noona. ndax sëriñ bi lu mu màgg jëmmi doomu aadama la yor, moo tax ci noonu la ñu war di àndeek moom. am na ku sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu masa wax, demal andil ma sa kàggu baay. kooko dem andil ko sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko téere yi bu fekkoon mu doon jamono yi nga xam ne ay téere mooy gindee, doon na am njariñ lool, waaye du jamono ji. loolu ko sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu wax, da koy xamal ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko ak njub, te moom sëriñ bi def na ko ci ay mbindam.
loolu nag naqari naa leeral lool waaye li ma ci xam mooy gis naa ñiy jàng ay mbindam ñooy gën a jub lool ñiy jàng téere yi te duñ jàngi mbindam dama xamul njariñul xam-xam moo nekk ci ñoom walla lan. am na koo xam ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu da koo laaj ay téeréem mu andi ko sëriñ bi téye ko fa ba bis ba delsi sëriñ bi woowaat ko mu ñëw mu ne ko xanaa jaaxal naa la kooko ne ko ku ànd ak yow sax du jaaxle waxuma la ngay jaaxal kenn. sëriñ bi ne ko ab fóorekat ku téye ay téeréem mu war a jaaxle waaye bëgg laa dimbali rek a tax ndax fóore day def loo ko wax rek day daal di ak téere ya bu ko ca gisul nag nooy mën a fexe ba mu gëm ko amut te man ma demeeg yéen ne loo lii di naaw ci kaw ngeen di xool tànk bi fi suuf. maa ngi gën a leeral ne danaa bind waxi sëriñ bi joo xam ne damay wóor ne ay waxam la ma bind siiw na loolu li ko waral damay sàmmanteeg ni mu ma dikke ak li ma waxoon ci waxtaan yi ngir toppi tëralin woowu wallahu aalam. li ma gën a jàng ci waxtaan yi moo di sëriñ bi sunu borom da koo indi ngir mu jubal ñëpp gindi ñëpp tàbbal ñëpp àjjana su ko defee am na itam yoon wu muy jaar ci ñëpp ba ñëpp tàbbi àjjana waaye li gën a am solo te gën a jëfe ci mbiram mooy wommatu ak rafet njort bu wér a wér mel na ne boo gisee mu naan mënuma ànd ak ku gaawtu ak ku ñaaw njort daa bëgg ñu am la gën rek su ko defee képp ku àgg fa mu bëgg faaw nga xam ne lii rek mooy dëgg. sëriñ bi itam nañu xam ne du faatu bu wér noonee mu daan defare ak di bijjanti taalibe yi tey jii la ci gën a nekk yuallimul xayu alladi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. sëriñ Baara Faati Mbóoj am na lu ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu doon binduloo mu yeex bi ko sëriñ bi gisee laaj ko mu ne ko daa xawoon a tawat moo tax sëriñ bi ne ko neel tawat bàyyil taalibeeb jàmbur ba mu ko waxee sëriñ bi ne ko bisub tey jii moo doonoon sëb dig waaye yokkal nañu la ci fanweeri at ci sababus lii nga may bindal. ci loolu yi dañuy xamaat bu wér ne mboolem lu mel ne tawat ak wér ak sonn ak noflaay ak wóor ak julli yépp ay jëmm lañu yu ñu mën a waxanteel naka noonu ab dig dees na ko dolli di ko wàññ liggéeyal sëriñ bi itam mën na lu ne. am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masa jox dara mu ne ko jazaakumullahu anna xayran sëriñ bi joxaat ko mu waxaat ko ba mujj ñu jaaxle sëriñ bi wax ne sàkku aw yiw rekk moo ñu fi indi képp ku la defal lu baax boo mënee jëmale ci moom lu baax da nga koy def boo ko mënul nga ñaanal ko. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alquraan waxtu wu ne am na lu muy firi ak bis bu ne ak saa su ne ku xamul la muy firi ci waxtu wu ne ak saa yu ne ak bis bu ne waroo koy jéem a firi. kon alquraan mel ne ni ñu ko jàppe sore na lool ak ni mu demee boo déggee sëriñ bi naan kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala daalika alkitaabu boo bee téere te téere bi mi ngi nii dañuy xam ne mi ngi nii tege waaye nag sori na lool. am na naar boo xam ne dana sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi la fi tubaab bi jëlee ba bi ngay delsi dama bëgg nga wax ma li nga fi bind nu mu toll. sëriñ bi ne ko loolu du neex a leeral ndax am na ci loo xam ne sama borom dama koo defloo ci ndox mi def naa ko ca am na ci loo xam ne dama koo suulloo suul naa ko am na ci loo xam ne dama koo yëkkatiloo mu jëm aras ak kursi yi yëkkati naa ko ca ña nga foofa waaye ci gàttal li ma la mën a wax mooy li ma indi te man koo wane nit teg ci bët ëpp na sëfub gëléem gu am kàttan loolu mën naa am gànnaar la ko doon laaje wallahu aalam waaye lii ñuy gis di ko jàng itam lépp ma nga fa aras ak kursi yu ndax moo bind wax ne li mu bind ci asasin jëm kaw lépp sunu borom subhaanahu wa taala yëkkati na ko mu jëm aras ak kursi yu te nangu na ko bu wér. sëriñ Xamsatu Jaxate daa laaj sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ëllëgee ba ñu tabbi àjjana ndax dañu fay nekk ak yow wala da ngay nekk ci sa àjjanay bopp sëriñ bi ne bu boobaa balay am sunu borom danaa ma ahmadu ma ne ko labbayka mu ne ma dellul fa nga jóge woon xar dënnam ma ne dagaj ca biir alhamdulillahi taala ginnaaw bi nga xamee ne ñu bari maase nañu xam ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu du nit war nañoo xam ne dëkkaaleeg boroomam
mooy li mu ñu mujj wan ci ay mbindam ci daraja juróy mel ne na loolu yi ku am xel tey xalaat da nga xam ne daraja mënu koo weesu sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xaritub yàlla la ci ay mbindam lu bari su ko defee mën ngaa doon xaritub kii te du tax nga dëkk ak moom ba tax boo ko gëjee gis di ko namm waaye dëkkaale moom falees mën a yem képp ku mën a dëkkaaleeg boroomam ci àdduna si nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ak taq saa suñu dekkee war naa mën a dugg ci boroomam maa ngi moytuloo ñëpp ginnaaw sama bopp wax ci sëriñ bi loo fasul waaye lépp loo fas ci moom da nga fekk ci moom lu ko kawe yàlla na ñu mucc ci wedd ci moom lu ñu xamul ci barkeem am na koo xam ne daa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko gone ya ca kër ga mën nañoo dal jàng xam naa boo ci jubloo yóbbu leen fu ñu mën a jànge sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko dangaa weesule sa bopp am njàngale sëriñ bi fu mu toll day jàngale bàyyiwul kenn ñi teew ak ñi ñëw mag ak ndaw fi mu ne kii moom bu delloo day daal di sóobu ci am njàngale bokk na ci pexey saytaane lii war nga koo weesu ba nga gëm ko ci sa xol te xamuñu ne àdduna du sunu kër fu ñuy liggéeye la am na ko mas di jàng xasiida sëriñ Tuuba am na ko mas di jàng xasiiday sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba yegsi ci aw bayit mu am ca lu mu yaakaar ne njuumte la ci naxwu bi muy baamtu bayit wa ay yoon sëriñ bi ne ko xanaa dangaa yaakaar ne loolu daa mat a defar mu ne waaw sëriñ bi taril ko aw bayit ci alfiyatum nu Maalik mu daa di jàll ba mu noppee sëriñ bi ne yar ji nga xam ne sam xel nee na ko yar ci ne lu ñu war a defar la far na mboolem lu nekk ci sa kanam ci dundu dootoo defalati yàlla dara lu mu nangu te boo ko defaroon mu far la nga weesu ci lu baax eskay loolu mooy wa man taarrada li shaari l awliya bi naxwi wala arudi qatan buliya sëriñ Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu war nañoo xam ne bu ñu koy wax daanaka ay mbindam moo tax ndax ñoo di ay karaamaam karaamati xattu yadi fii xidmatil mu ay yadi ni ci jariñu yombe ni la loru ci yombe maa ngi ñaan ci barkeem ñuy jariñu ci moom tey bañ a loru ci moom faw amin am na ku ko masa laaj ne ko damay laaj alquran ak xasiida yi lu ci gën sëriñ bi ne ko yéen xasiida yi moo gën ci yéen fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu li gën ak li gën ci yow fi mu ne suukar baax na waaye baaxul ci ku amee tawati suukar xaalis baax na lool waaye am na ñu muy beewloo naka noonu alquran li muy baax képp ku di murit bu aju ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu xasiida yi moo ko gën ci yow bu baax a baax su ko defee leeral gi moom yaakaar naa taqoo gi moo ko gën ndax man mii di bind danaa jàng ñaar yépp ngir jëmmam sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiida yi fu ñu tàmbalee di leen jàng almalawul aala danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko déglu noyyi képp duñu ko attana def ngir bañ wenn araf raw leen ci yéen nag yéen a tal ñu koy jàng ngeen di fi wax waaye ku ci bàyyiwul ñuy jàng sama xasiida yi nga di ci boroxal waxi àdduna danañ la borxal sawara te duma ko mën a faj bépp barab bu ñuy jànge ku fa nekk di ko déglu fa ngay faloo doo ko yëg waaye ku fa nekk te déglu woo ko fa ngay follikoo doo ko yëg sunu borom subhaanahu wa taala mooy fal di folli tuutil mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw bu ñu xamee loolu war nañoo gën a xam ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bind na wax ne sunu borom subhaanahu wa taala màggal na ko kem ni mu màgge moom sunu borom subhaanahu wa taala loolu la malaaka yi alayhimu salaam xam ba tax ñu koy màggal di màggal ay waxam yi nga xam ne moo gën a màgg ci léppam su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu ñooy def leneen lu bokkut ak la ñu war a def ngir sunu nite ak sunu réer waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa warmaal sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ndax bu sunu borom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ne moom lay doon am na bis ku bokkul ci yoon wi xëy si ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu suba teel ba mu ñëwee fekk sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu di joxe kefe mu ne assalaamu aleykum dem ba ne mu capp fa bi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu noppee mu ñëw ne ko sa mbooloo mi sama doom mi ngi ci
te it sama ndigal bàyyi ko fi sëriñ bi wax ne laa ilaha illallah ana nu mu tudd mu ne ko Babacar Sarr sëriñ bi yónnee wóolu ko mu ñëw yeggu suuf sëriñ bi ne ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw sama baaya sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama bëgg nga ànd ak moom boo yeggee lu mu la sant nga nekk ca lu mu la tere nga bàyyi ko kooko ne ko bu ma naree dem jaral na ma dee dem sawara sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ëpp naa def loolu kenn du ko wax man ku ànd ak man doo dem sawara góor ga daa di ne sëriñ bi yaa ko wax mu ne ko waaw góor ga ne ko daanaa ko dégg ci taalibe yi waaye ñoom li ñuy yokk daa bari lool sëriñ bi ne ko léegi-léegit ñu wàññi góor ga ne ko ginnaaw yaa ko waxal sa bopp jox naa la saa bopp bis naka tey ak njaboot ga ca kër ga moom mii na toog nekkal ma fi idfa billati hiya ahsanu mel ne taalibe yi ñu ci bari xamoon nañ ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu tudd lu mel ne dem sawara da koy xaw a soppi ba ñi ci ëpp bu ñuy sàkk lu jafe foofee la ñuy jaare mel ne itam léeg-léeg nga dégg mu teg te lu rëy sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ab sëriñ bu dee digle te la muy digle jëlewu ko ci yàlla subhaanahu wa taala door ko sant ka mu koy sant kooko réer na te ku ko topp mu réeral la ndax li ne ci téere yi ñépp a ko jàng te téere yi ay xuloo kese ci nekk wa man taallaqa bi waasilin wasal mel na ne ilham moom day am ba léegi te mooy li sunu borom subhaanahu wa taala di toqal ci xelum wàlliyu muy jaare ci malaaka yi alayhimu salaam loolu nag ku koy am bu wér te mu taqoo ak moom it mu am ci ak ràññee bu wér a wér goo xam ne daray bakkan nekku ci ak saytaane ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu day mat a déglu ay waxam di ko topp boo ko dul defit nga di ko bañ a dingat ndax lépp ci sunu borom subhaanahu wa taala lay bàyyi ko bari na lu waay di weddi daa jaarul ca yoon woowa rek war na itam wàlli yu wii xam yu mel noonu mu ci bañ a fitnaal jaami sunu borom yi te leen di yërëm di leen wax li ñu xam ba keroog ñuy mën a xam la ñu xamul ndax mel na ne bu ñëpp maase woon xam di gis ñëpp ay yem sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu binduloo sëriñ Xamsatu Jaxate alfulkul mashxuun bi mu noppee mu ne ko bindal ab kaamil ba mu noppee mu ne ko demal dëkk bu ñuy wax jaamal bindal ma fa xaasiyatu dasuuqi radiyallahu taala anhu te mooy saraxub xalil bu mag bi radiyallahu taala anhu ñeenti xaaj yëpp boo noppee foo ma dégg ci réew mi fekk ma fa ba mu koy indi njaarim la ko fekk sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko ñii de xanaa bu ñu jamonoon te woon danañu gàddonte ay jaasi daa di ne am njàng moom léppam loolu la ki def téere bi ak kii leeral ak kii def laneen ak laneen loolu lépp firiwul lu dul ak weddante sëriñ bi daa bari lool ay teggin waaye li mu ñu bëgg a xamal moo di moo yor lépp te lépp ci ay mbindam la ko def mboolem luy jariñ ci xam-xam yi mi ngi ci biir mbindi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu farrat manaafiul ulumi bin nusuus lii bi suruuhi wa li gayriya lusuus alfiqhu nafuhu salaahu sa'i fi zahirin bila qatan wa gëyyi maa ngi gaawtu di leeral maa ngi gaawtu di leen xamal ne ñi ngi ci mujjug jamono lépp lu waay di sumb yàlla na mën a yegg ak jàmm lu waay di xam lu itam na fexo ba koy jëfe te ñu xam ne saxaaba yi radiyallahu taala anhum téere yi ñuy jàng ñun daawuñu ko jàng te fi mu ne ñooñu ëpp xam-xam man li may digal sama bopp di ko digal képp kuy yër samay mbind mooy nit ku nekk am na fu kàttanam jëm am na itam fu ak tànnam jëm fi mu ne xam yu mel noonu jafe na lool ku dul takkook mbindi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu képp kuy takkook ay mbindam ay at di leen jàng te bu ma waxee ay mbindam moo di ay xasiidaam dana dem ba li ñu tànn ci moom leer ko naññ te loolee ñu tànn ci moom képp moo koy jural njariñ àdduna ak àllaaxira moo xam woy di yër téere yi la wala jàngale alquraan la wala jàngale xam-xam la wala bind la wala waxtaan la wala liggéey la bu mu mën a doon ba tey tànn googu day soppiku googi danañu ko xamee ci loolu yi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxoon ci firi alquraan ci gannaaw ak ni muy soppikoo ci bis yi ak waxtu yi maa ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dugal sunu lépp ci biir tànnuk sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu te ñuy xamal ci ay xam-xamam ba tey nañu xam ne lii nekk ci téere yi as toq la ci xam-xam wa fawqa kulli zi ilmin alim
sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog ak sëriñ Mbàkke Buso ci fii ñu denc sëriñ bi tey di wax ak moom naa ko jalaal jaa ngi taxaw di yëm jamaal ji cib taar mu ne ko waaw Mbàkke sëriñ bi ne ko sunu borom bu ko neexoon doon jëmm wàcc fii ci àdduna mu ne ko waaw Mbàkke sëriñ bi ne ko su ko neexoon sax di am ay yitte yii di faju yee di bañ a faju mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko su ko neexoon sax di denc soxna mu ne ko waaw sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko su ko neexoon sax di tawat ak a wér mu ne ko waaw li muy wax ak moom lépp mi nga yor ab bant di ko gas ci suuf sëriñ bi ne ko bu ko neexoon faatu te su faatoo fii lañu koy suul ba mu waxee loola la suul bant ba wax nañu ne sëriñ Mbàkke gis na bant booba ba ñuy denc sëriñ bi ba xelam dem ca loola sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ku nekk xam na fa sam xel toll mu fay waxe ak yow man xaadimul xadim nag yàlla na ma yàlla dolli kattan ci liggéeyal ko boo gisee yu mel nii ma koy bind fi mu ne bu ñu ko bindul day mujj doon lu ñuy déggantu tamit lu am sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax naar bu ñuy wax Abdul Latif ku ma dikkal ngir jëmmi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala danaa farlu ci mbiram donte day njort ne dama koo fàtte wala damaa sàggan ci moom waaye farlu ñooñ yàlla ku xamul da koy jàppe ak sàggan wala ak fàtte lu mel noonu la sunu borom di junj ci aaya bi wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab war nañoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala ay mbiram ci diggante kun ak yakun la nekk tënkuwul itam ci wax yu bari ak jëf yu bari fa nit yi yàlla ya te dañuy jëflanteeg moom ci wenn waxtu loo xam ne nit mënu koo liggéeyal ci téeméeri at lu nit toll xanaa ci lii danañ mën a nangu lool xasiida yi muy wax naan wenn bayit wu nekk mooy tolloog jaamu yàlla ñaari at am na naar bu masa laaj sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu taalibe yii naan sam njàpp mu ne ko saa borom moo leen suturaal sama ayib waaye santuma leen ko bari na loolu loo gis taalibe yi di ko def te seen borom moo ko toqal ci seeni xel naka noonu saxaaba ya radiyallahu taala anhum dañu ko daan def ca booba sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim ak benn ak sóoratul ixlaas ñeen fukki yoon ak benn ak ayatul kursi yi benn yoon ku ko jàngal ku faatu te mënoo waat ne ma nga àjjana gëmoo yàlla subhaanahu wa taala xëy na waxin wi léeg-léeg sëriñ bi da ko doon waxe léeg-léeg sëriñ bi da ko daan waxe ndax mel na ne nu mel nii waxe na ko ci muqaddamatul xidma sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu nekkee gànnaar am na bis mu wax waay ne ko demal ca kay jaay mu lebal ñu ab añ ba ëllëg ba ñu ko waxee mu ne moom du leble sëriñ bi ne leen da ngeen a war a muñ ba ca kanam ñu toog tuuti gëléem gu sëf lu mat juróomi barigo dikk te lépp luy dundub doomu aadama ma nga ca sëriñ bi wax ne nañu ci dindi lu matub añ la ca des ñu yóbbu ko ba ca kañu doon leb jox ko te ne ko mu yokk ko ca la mu doon yaxantu ñu amaat ab diir lu mat fukki gëléem ñëw ku ci ne sëf lu mat juróomi barigo ci dund sëriñ bi wax ne nañu ci dindi lu mat ñetti añ la ca des ñu yët ko kañu doon leb jox ko te ne ko mu yokk ko ca la mu doon yaxantu ba lii amee ca la naar ba dikk jébbul ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu booba la sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax ne lu ngeen amati na ngeen di nangu tuuti jug ca ndax bañ tuuti jug ca dana waral lu ko ëpp jug ca wala lépp dem lu man di xew jëfiin yi moom jëfiinu sëriñ bi la li ci ëpp naar yi moom li mu leen daan jox moo daan gën a bàyyi am na naar bu mas a yebal ci maam Cerno am na naar bu mu mas a yebal ci maam Cerno radiyallahu taala anhu ngir mu jox ko am lim ci xaalis ca déwén sëriñ bi làqu naar ba ñëwaat ci maam Cerno yàlla atte bis boobu mu ñëw tolloog bis ba ko sëriñ bi waxoon loola mu daal di joxaat naar ba lu toll noonu waaye bu mu ñëwaatee joxu ko lu dul la mu man daal di ne ko sëriñ bi dañoo waxoon ne li muy def ci yéen ñu ko ci bañ a roy ndax xam na la tax mu di ko def moom maam Cerno mas naa yónni sëriñ Moodu Awa Balla doomam ak jeneen rakkam ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ci weeru koor ba ñu àggee jox na leen ndékki ak añ ba ñuy ndogu mu jox leen ndogu ñaar am na ci biir nettali bi ba ci njëkk mooy war nañoo xam ne daawu ko def ñëpp loolu li muy tegtale mooy may gi ci ñoom la yem ba tey xamuñu lan moo tax itam maam Cerno radiyallahu taala anhu yónni leen ndax mën naa am loolu sëriñ bi def am na lu muy junj ca la mu leen yónni
mas naa am ku wax sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama laa bëgg a jox addiya joo xam ne kenn mësula koo jox sëriñ bi ne ko bismillah mu daal di génne ak lëg guy dund lemmee ko ci lu mat juróom-ñaari kaala teg fi suuf waaye dawul sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu muuñ wax ne da koo fàttali bi mu nekkee ca noonam ya nam fa wéete woon ak lëg gi ni mu wéete fii am na itam ab nettali bu nuróog bii boo xam ne ma nga ca alminahul miskiya mën naa am muy ñaar maam Cheikh Anta mas naa yónni lu mat téeméeri nit ak fukk ak lu topp dara ci sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ku ci nekk dañu ko yan lu mu àttan ci dugub ju ñu defar ba mu noppi ba ñu agsee ci sëriñ bi ba mu gis leen ku ci ne jàpp ne ci boppam ba ñu agsee ci sëriñ bi ba mu gis leen ku ci ne jàpp na ci boppam ñaan tëfli la ñun ñii di ay murit war nañuy jàng lu bari ci nettali yi bokk na ca tebe ndax gis nga lii ki koy def rek ci sëriñ bi la ci zahir te yàgg naa ak moom lool xam lu bari ci moom kon bu ñu gisee muy def nii danañu xam ne lii aw yoon la sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ ma sàmba nañu may xam ci yéen te bu ñu ma xamee ci yéen ndax sëriñ bi dadul nit waaye nag murit bu nekk am na lu mu bëgg ci yow loolee mu lay digal di la ko sant boo koy def taxoo ko ci la ñuy xam kan mooy sëriñ bi ci yow sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne kenn du wax fu yàquwul ku yàquwul rekk la ñuy wax sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Malick Basin Si xam nga njoñal mu ne ko déedéet sëriñ bi ne ko bu buur xare ba dàq xàmmee nañu gënoon a jàmbaar ca xare ba la mu nangoo ci noonam da leen cay neexal loolu mooy njonjal loolu nag ameel naa ko kiy jàng sama xasida yi bis penci yàlla ñu yàlla dimbali ci jàng xasidaam yi te jëmmam tax ndax sëriñ bi itam nee na ci mbind mi lay dolli ko bu wóor nifaali wa ibqaa'i wa fawdi bila anan bi kaw nii xadimal Mustapha tatabayyanu sëriñ Mor Gueye mas naa ànd ak waajuram sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu muy indi ay addiya ba ñu agsee mu ne sëriñ bi kii sama dooma dama ko bëgg a boole ci addiya yi ma doon joxe sëriñ bi ne ko bokkuñu àtte sëriñ Mor daal di ne sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow bi mu jébbaloo sëriñ bi ne ko toogal ne mu toog fa yor ba guddi bi nu demee ba dikk bëccëg mu bind xasida gu tudd haada min rabbil alamin ne ma xam nga ma sàmba ma ne ko waaw mu ne ma demal yët ko te bu noppee nga indiwaat ko bi ma jubee sëriñ ma sàmba nit ñi wër ko mu ne ma may leen ma daa mel ne xetuk sëriñ Bàmbaa ngi may xeeñ ma nuyu ko jox ko xasida ga mu daal di koy mas fa saasa mu ne ko dane woon boo noppee nga jox ma yët ko sëriñ ma sàmba jug taxaw takk ndigg li ba mu dër mu doog maa jox xasida ga ba ma ko wanee gannaaw di daw mu daw topp ma yegsi ci sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nees tuuti mu yegsi aku ñaqam sëriñ bi ne ko ma sàmbalan la mu ne ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi mu noppee mu ne daa amoon ndigal andiwaat ko ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak gone gi ma daw topp ci sëriñ bi ne ko maa ko sant mu daal di dellu ba tisbaar jotee ñu julli ba tàkkusaan jotee sëriñ bi ne ma man ngaa jàpp ma ne ko waaw mu ne ma demal jàpp ma dem jàpp mu ne ma man ngaa lexaam ma ne ko waaw mu ne ma waxal ma dégg ma lixaam ñu julli ba timis jotee mu ne ma nan dem julli ji ñi ngi jullee fii jumaay njaarim ji nekk booba tabaxaguñ ko bi ñu jullee ba mu guddi sëriñ ma numbe ñëw na fa ak maam Cerno ak Seex Xiisa Jenn ak sëriñ Daam Abdourahman Lo sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu doon wax ak ñoom ba ñuy dellu maam Seex Anta moo mujj ca gannaaw sëriñ bi ne seex mu wëlbatiku sëgg sëriñ bi ne ko kii doomi sëriñ Moustapha Guèye la dafee ñëw ca bëccëg jox ma boppam booba ba tey mi ngi fi ma bëggoon ngeen ànd dem jëfi la ma la sant maam Seex sëgg ba teg sikkim ba fi suuf ne ko Mbàkke maa ngi ñaan nga dimbali ma ba ma defe ko nu kawe sama njort sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu ne ma Momar xam nga kii jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ne ma kii mooy cheikh daa di jël loxoom teg ca dënnam ne ma ñoo bokk waajur àndal ak moom di ko xoole sama jëmm bu ëllëgee nga xam maay kan nu daa di dem fi mu ne danañu xam ne am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari léeg-léeg da ngay gis ci ay nettali yoo xam ne day mel ne du nangoo bokkoo kenn sunu borom rekk lay nangoo nekkal gis nga tey mu ne ko ñoo bokk waajur
am na soxna su masa jàpp ci mbubbum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu jël paaka dog loolee mu jàpp. su ko defee loolu mooy gàttal gi. war nañoo xam ne sëriñ bi daana def lu ñu koy defaral ba waxtu jot te bàyyiwuñu ko julli ji mu wax ne nañu ko defaraat, moo xam aw ñam la wala aw sàkket. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa seen ku sol yërey tubaab di ñëw, bokkoon ci taalibe yi, mu jug dugg ci biir ba mu jàll mu génn wax ne ñi ko daan sonal lu mel noonu lañ daan sol. war nañoo xam ne sëriñ bi bañoon na lool tubaab ci melo yi ak wax ji, moo tax ku ko man di ko moytu loo mën moo gën, ndax fi mu ne sëriñ bi lu mu bañ rekk yàlla bañ na ko. war nañoo xam ne sëriñ bi bañoon na lool tubaab ci melo yi ak wax ji, moo tax ku ko man di ko moytu loo mën moo gën, ndax fi mu ne sëriñ bi lu mu bañ rek yàlla bañ na ko, te lépp lu yàlla bañ bu xaraamul ci zaahir yi itam xaraam ci baatin. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam topp njortu ba mucc moo gën topp njortu ba loru. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fonku leen julli juróom, ndax julli juróom du àqi sëriñ ak taalibe, julli juróom du àqi waajur ak doom. sëriñ bi bu ñu seetloo danañu xam ne li ëpp ci ay dénkaaneem ginnaaw jaamu yàlla subhaanahu wa taala mooy julli juróom. loolu nag li muy tegtale mooy màggug julli juróom. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, damay am ak gan te bu ñëwee dana fi amub diir, ma bëggoon nga di ko defaral ab reel ba mu muy dellu. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na man lu may xool barke laa cee xool, te waa cumbuleen dañoo am barke. kon képp ku bokk ci ñoom war ngaa fexe sàmm barke boobi, ndax li sëriñ bi wax moom du deñ, waaye ku ko sàkku wulit doo ko bari la. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax dem leen cumbuleen xalamu ca doom ba ndax barke nga ca. loolu yi damay fàttali lu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon ba ñuy xare ji romb fa niti sayyiduna Lut alayhi salaam dëkkoon, mu wax ne ni ngeen sakk seeni bakkan ba jàll ngir gaafu barab ba, naka noonu cumbuleen barkel ga moo tax sëriñ bi digle fa lii. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee nañu bi muy jóge ci géej gi li mu ëndaale fenn attanu ko lu dul suufu Sànnoosi ak Tuuba. nee nañu itam sunu borom moo ko digal mu wàcc foofee. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax na sëriñ Siréloo foo xamee barab bi mu ne ko ci sang mbaax rek, kon loolu dana wéralee ñu jàll muy xam le ne suuf su sell la. te buñ fàtte ne sëriñ bi da daan wax ak suuf yi, gis nga ca waxtaani sëriñ Tuuba ba muy wax naan suufu njaareem mi ngi ñuy seedeel ne sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu agsee dana ko siré foo may dalal mu tegtal ko jàkka ja ak néegam. am na bis foofa ca Sànnoosi matt xaw a néew te ñu war a defaral sëriñ bi ab laax. sëriñ Siré wax ne buddi leen jën yi, fekk sëriñ bi mi ngi koy dégg, mu wax ne dégg leen Siré pas-pas bee ko rëy, su ko defee matt moom defe naa li muy manqué ca jamono booba du bari, waaye ñaari mbir am na. ba ca njëkk mooy mën naa am sëriñ bi daa am xeetu matt mu ñu koy defarale ab laax mel na jalabaan, te booba amul, ndax daanaka taamu ci lu bari. ñaareel ba taalibe yi bari woon nañu ay pexe lool itam ci bégloo sëriñ bi, xamoon itam yoon yi ñu koy jaare ngir loolu ñu bëgg mën a am. am na ku mas a yëg ci aw sàkket di ca daw di wax naan wàlliyu woo xam ne daa dajale li ci juróom-ñaari wàlliyu ngir sëriñ bi dégg ko. gis nga ba mu ko woowee ba sant ko la mu ko sant ba mu def ko la ko xamal ne loolee nga doon wax mi ngi door a nekk ci yow. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon téere boobu di jataayu texe xaaju juróomeel bi foofu la yam.